naqar ak tiis la umma islamique bi yeewoo tey rawatina tariqa murit gannaaw ba ñu yëgee gënub àdduna bu sëriñ Abbas Mbàkke di ñeenteelu xalifa bu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke gannaaw sëriñ Muudu Awa Balla Mbàkke sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Cheikh Khady Mbàkke mi mu wutu ci le 5 janvier ci atum 2016 ñeenteelu xalif def ñeenti at rek ci mission bi daal di làqu ñu ñëw fii ci kër Baye Abbas mbooloo mi tàkku lool daje fi tekkaaral nag lañu daal di nemmeeku ñëpp daal di toog ànd ak dal waaye itam ànd ak gëm dogalul borom bi subhaanahu wa taala constat bi nag benn la ñi nga xam ne ñoom ñooy way takk der yi ñi ngi fi comme ni ngeen koy gisee ci image yi ngir daal di wottu li nga xam ne moom mooy kaaraangeeg askan wi waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier rawatina askan wi itam ñoom képp koo gis rek mu ngi daal di takk li nga xam ne moom mooy maskam ngir rek daal di sàmmonte woog li nga xam ne moom mooy geste barrière ci jamono ji nga xam ne ñi ngi waxtaane li nga xam ne moom mooy mbas mi di Covid 19 gane àdduna ci atum 1925 ñu fàttali moom Serigne Abbas doon ku ràññeeku lool ci njàngum alquran waaye itam ak di ko jàngale di yar ay doomi aadama waaye itam amoon ay tool fu ci mel ne ca diwaanu Tambacounda dëddu woon lool àdduna laata muy dëddu tey àdduna moom mii di xalif bii di Serigne Abbas Mbacke doonoon koo xam ne ñu bëri xamuñu ko woon ndax rek dëddu gi mu dëddu woon àdduna laata muy nekk xalif ñi ngi leen di toppal li nga xam ne moom mooy xibaar yi bu ngeen ñu toppee dara du leen ci rëcc incha allah ñu toppal leen xibaar yi jaa ngeen jëf.